ñun ñuy jaamu sëñ Touba ñun ñu wax ko. subhanallah sëñ Touba ngay jaamu. waaw ñun ñuy jaamu sëñ Touba ñun ñu wax. ñaaw na nag. léegi nag déglu ma nag ñaawul de ñaawul de déglu ma waaye déglu ma temps yii ci ginnaaw maa ngi gis tamit benn vidéo seen yéen seen groupe seen groupe bi déglu ma Yunus nga jaamu sëñ Touba ndax sëñ Touba da laa bind moo tax nga koy jaamu wala tontu ma si question boobu ngir yàlla. Astu yow mbaa jëloo si café yéen café day am ay truc de léegi. déglu ma waaw maa ngi lay déglu. Astu da ngay déglu da ngaa wax ne yow sëñ Touba ngay jaamu. subhanallah alazim maa xam ne da lay leeral. Astu damay laajte ndax yow. ndax yàlla bi mu lay jëlee ci tokkantalu man niw di la booleeg lumbu deret di la tëgg di la tabax di la def embryon def la fœtus moom yàlla jëlee la ci loolu noonu def la jëmm defal la ruux defal la yàpp defal la tànk loxo bakkan baat bët gémmin yaa ngi dégg juddu jot yàlla yombalal la yoon bi nga judd ndax loolu noonu sëñ Touba da koo fekke lii mooy sama question ba nga naan moom ngay jaamu. déggoo ma de boo ci loxo sëñ Touba la ko jaamu la ko jaaree woon man mën nar a judd nekk jaamu sëñ Touba. déggoo ma sëñ Touba mooy Seydina Mohamed lu kenn mënta sëñ Touba mooy Seydina Mohamed mu neex leen mu naqari leen loolu nit mënu ci dara keroog maa ngi leen gis yéen a ngi si kër borom daaru sëñ maam Thierno Birahim li mu def am na droit jël ay taalibeem nekkal moom comme doomu ñu jël ñu naan ay maam Thierno ngi jël ay doomam ak jël ay jigéen di jaxasoo ñoom bàyyi leen li ngeen di def bàyyi leen gëm leen li ngeen gëm ñu gëm li ñu gëm sëñ Touba lañ gëm Seydina Mohamed sëñ Touba Seydina Mohamed lañ gëm. déglu ma ki nga wax mooy sa yàlla tubaab yi ko jéng pendant 14 ans mu nekk ci xolal ci suufu ndigalu tubaab bi. waaye lim fi def kenn def ko yow lim fi def sa baay def ko sa ndey def ko say maam def ko sëñ Touba lim fi def sëñ Touba dafa liggéey yàlla dafa liggéey yàlla mu bàyyi leen ni ngeen mel bon ngeen torop waaye yéen te mën a yàq yéen ay nit ñu bon ngeen. lay waxee déglul dama ni la ki nga ne mooy sa yàlla ki nga ne moom ngay jaam kooku tubaab yee ko jéng pendant des années anam dafa wàcc kooku tubaab moom kii muy ne mooy yàlla leeralal maa xam ne eggali ñu ngi lay dégg tubaab mi ngay ne moom mooy yàlla kooku tubaab bee ko jéng pendant des années tubaab bee toog ba mu neex ko bind ko lettre ne ko kaay wuy si ma mu bàyyi yitteem yëpp dem ba Ndar wuy ju tubaab bi daal di signé déportation woowu ñu déporté ko Gabon 7 ans 7 longues années 7 années ferme mu nekk Gabon ci ndigalu tubaab bi tubaab bi di ko këllee di ko yóbbu fu ne ci àdduna demal fii mu dem toogal fii mu toog defal lii mu def après yow nga ne yow kooku mooy sa yàlla quoi kooku ngay jaam après yow nga ne yow kooku ngay jaam lii laay waxati ci endoctrinement bi ñu endoctriné Sénégalais lii mooy seen pas-pas dama leen koy wax ngeen ne maa xam sama xol bi dafa xaw a mel ni lu res quoi. di ñaan ngeen partagé vidéo bi bu baax ngeen tapoté ko ñu leeral dëggu yàlla bi